kon lu waay mën a am lum rëy rëyit safuma ndegam amoo keefa Tuuba am nga xeeb naa ko. asalaamaaleykum mbokki jullit mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyuwaat bu baax te di leen jaajëfal te di leen ziyaare ci sunu waxtaan yi yéen baaxoo def chaque heure bi ci ngoonu koor gi mel ni ñoo ngi ci fukkeelu fan koor gi ak juróom-ñett 18e partie bi ñuy wéyal sunu waxtaan yu am solo yéen baaxoo def di ci ànd ak Sëriñ Ahmadou Diaw Xasaayid di waxtaana yar ak i teggin comme niñ ko miine Sëriñ Ahmadou Diaw bismillah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu barki borom Tuubaa Xaadimu Rasuul ñu ngi ziyaare mboolem mbokki taalibe yi ak di leen ndokkeel ak di leen jaajëfal bu baax a baax a baax a baax ci topp gi mu mel ni dañuy wéyale rek suñu waxtaan yu am solo yi nga xam ne moom lañ baaxoo def ci koor gi ba léegi sëriñ bi dañuy jàngal ay teggin ni nan lañ war a doxee ak nan lañ war a jëfee sëriñ bi jàngal ñu tey wa an zarawilaka la taksif abad fa innahu min tarki aadabin yuhat waaw wala taksif nee na bul wuññi an zarawilaka wali sa tubay abadan faw fa innahu naka moom yuhat def na ko lim min tarki aadabin mu bokk ci bàyyi teggin waaw nee na daal bul dox mukk di bàyyi sa tubay muy wadd ak di comme ni ko mbokk yi defee rek ñenn ñi nga xam ni tubaarkàlla xaw nañ leen ci ràññee lool muy emprunté xeet yooyu nga xam ni fu ñuy doxee rek day mel ni balaa nga mën a doon emprunté dëgg rek da ngaa bàyyi surtout bi mu wan te loolu bokk ci ay teggin waaw nee na moom min tarki aada bi ñu xat bokk na ci bàyyi teggin waaw di dox siñ bi mel ni ko amati loxo rek tubaarkàlla loolu daal dama xam lu ci neex waaw waxwa yuraa min siyamil asraari fu saaxi xasdaana zawil adbaari waaw nee na waxwa moom yuraa moom bàyyi tubay mu wan yuraa def na ko gis min siyamil asraari mu bokk ci jikkoy kiisi fu saaxi xasdaani ñadi saay-saayu géeru ko xasaan zawil adbaari ñadi borom dëdd lu baax waaw nee na loolu bokk na ci jikko yu kiisi ya te ñu ngi ko xamee woon ci ngir gu ñuy wax Hassan ngir ko Hassan nga xam ne ñoom ay saay-saay lañ yoo xam ni lu naqari saa borom rek daanaka ñi ci ëpp ci lañ nekkoon nga xam ni tubaarkalla tooñ saa borom moom ñoo ci jël kii waaw moo tax mu ni bokk na ci jikko yi keese ba noppi ku koy def rek tubaarkalla bu yeboo nga xam ni sawit it baari yaay ka nga xam ni yaay dëdd lu baax. waaw comme mu mel loolu jar naa bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax a baax tubaykat nag moom wax dëgg fa yàlla li ko mën a takk bëri na lool surtout boo ko amul sagar yaa ngi fi buum yaa ngi fi yëpp ñu ngi fi xanaa kay damaa xamul lu ci neex ak moom tubaarkàlla waaye daal jar naa bàyyi xel bu baax a baax mu mel ni loolu lañ indi woon tey di leen jox dig daje incha allah wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh